السلام عليكم. السلام عليكم مدام سونيكو سونيكا قاموا على سيرك قاموا على فكا تونا لو دينا كي ما كاين كان سان لي بامبو في افريكا و بازي او سي ان امريك دا خاكو خاخي باني كاني عبد الله كامارا كاين لي كورديناتور سوني جي كي بي ان تي في ني اللي كاتا فاي لينكي لينكي انا مسلا فوم لي كاتا كاتا جمال نو فوم كي ما رين قدي لا لي سوني جي كي بي ان تي في ادوف بارو بيغي كاتا فاي لينكو تاكي اون لي بوغو ميدا نو كوم بوني بوغو ما سانكو تو كي لي كي ما راني بانا تان كوم غير كوم غومبي سوني كارا انا مي بو كوم بانا لي بوغو سانكو ما كبار بيغو مخو جيمانو نخو ولا غير دابات ولو مار مو رسول فوندا خاتي دو يمي ولا مي خبار كا خما وغنا خبار ني خا way link way murna xam nga xakum da xaga fali xana xa ni nda xasmi nda xaku link ni parce que xakul bana tan ka taxay ga digalu yu wala famu yu ma ti famu yu wala ko takke ana du nga xam yu ko ti digana xam yo kessu link ko takke on a medium rek xibaru de ngaru o xabilan no xombe agar no kan no xombe agar no jabal no xombe agar no sin karam xombe donc on occupe tout ni comme ni kapal link boy link ko takke o su bega xibar sax ni gëna ko link ko takke donc xana ñanga no trinka wala trinké ma ci ndax ya xana wo demo surtout wala wasiron jini kité wala wasiron sankeno wala wasiron ñanga no xonga xago demo na xakku xalibe ga falé lañ ko takki gëbé falé lañ ko takki am ko xaklé mais ci kébé ba na xol lañ ko takki ima xara mais wala xa idi xara idaru xara ni tan ko fumé lañ ko takki ba wala golu lañ ko takki amana xara nga andaru communication ya xara nga domé communication ka amana xara nga andaru fotenia anado mechitra kharama do ni kesu pour landema angkata xibarundu ndangi ni mo xambe donc lentuna o reni kata xaya fu mega tankata politique yara xassa fu mega tankata Karim Watt Khalifa Sall ido kena xalion ko takke sonko na xalion ko takke non donc aussi tout len ko takki pour la élection ku bégué débré législative en tant que député karanga pour le ko také opposition ké carte sembe kita parce que kemme dal mourini am carte kité de yi kité ka ngati alternance ngati ignati waxati mbé yi féré ñana président ki bëgg taxu ni na féré ñana ida grimé ni na ñi sembe baani xaranté grimé ni foko sembu ñana ko fni ni ka ñako xara sunu kara ogumo sembu ñaka ko fni ogumo xakku ñaka fo ogumo andu ñu ko fni mais waliye ke bëggono xaké bu tukku bëggono xalé ko takké wari mbala ko ke bëggo su bëggono xalé ko takké o gëm yu wara falé a falé on to orante féri ñana na wut bi lokani no ko sumpul no ko mo taxal ma ko no ko debul no ko mo ci man no ko orante ke lekka ana fa xari gol ñan ki télé ko takké tian o ga su xel waxa su o ga tini wono na buru ko fulé la société xoro ngul parce que anti wala lokusu ser baani aga daga angar war lokusu igati exemple kati fulane abara folk society abo joga bare an ni ni society ke gamu ni society ke inati wati len ko takke tamé million ngi ni ala yakken tankar gar ma wala tan tan dum yal ma ala ga sertana muru kara adanari suro filime abata akote ana angani la ga ser bana muru la gitan na khate million ni arina wati ala bana ala yimu filime muru ba sulu tampile million ni kun tampile million ni contrat ni na khanga soit il a gari ndome wala kha e tiri ni sank ndome wala ku kharati nantun china ke projet be ga makale ko tangam na de bari mais touta ke gol nyank te fitike mais o ga angamu langariti jamani nan ka angamu na ti khabila nan ka angamu khanni nan ka ni len ko to yo na bu len ka po ma mais gol len na ka ni mo go do o khalle o pa o actioni actioni ni man ko mo tampile bu jule ke be gerre adu benefice ni be agar na kita anna rasadu no ay tangana katé ko be gidina bu len ka fi ay tangana katé xari ke be xagam na société ke muni ala tan ka tan ka pali mu ko gam ko ko donc kem me ani politique ko lo e gidi yewi asan mi askan mi ke créé il jabar ya nanti ina ferenya mi kata fu bakka mak sembena fu mbega tan ka ta ina ti makki bani sem sem mi bend bokk ya kar sembena fu mbega tan ka ta assemblée nationale alhamdoulillah idaga mina réussi mais idaga mina kané ki ta bawo député bani andi kama e ga ba kata majorité ki ta assemblée ke na ta xadi pap jobani ni ala cherno ala sansal la do journaliste ta ni ku bana mbé su len ko to ni sili siki sikandi siki su ko ndo wi di yi xam mun kini yi gani député ni ko fu opposition ke len ko ta gam se len ko takke opposition ker majso majorité ki ta ya ñu la président assemblée nationale en même temps ya premier ministre ko ka ki ta ya ñu jamané ke ki ta ke ha di ki ta makki abana ñala kara ñala président mais malheureusement
politisiyen hore yani Macky Sall ada ferinya ada kata ferinya na mohamba ala o kube ga daga député bani bani kita ala kata fo kita len ko de no xongal len ko takke ala ka fini ala kata majorité kat majorité kita ala kata e fumuno opposition ke assemblée nationale ke mon ko patjo baaw no journal sal ado journaliste bani tara kunti ya ibuna ibane e ibuna e tikka fini bubsu donc kyan ya ko na gari kita donc diga yambe ga ko mi len ko takke ken ya len ko takke est ce que len ko takke Khalifa Sall ado PDS taxaw Dakar Khalifa Sall ado PDS Abdoulaye Wade yi deugati Karim Wade yi deugati Ousmane Sonko Batia na tuini nanti sembe ke be gaay to ko ke be gaay darje ke be gaay ni ci xama limina ko daga batte parce que angana fay len ko takke electoral united electoral len ko takke voting card len ko takke a fo gëri len ko takke ala limina ko ñama xam ado ya xam ko am place ni ci xama donc Sonko Diofé dingira yo len ko takke a Diofé waxati dingira len ko takke xarbi sa len ko takke to xol xaragna len ko digira kampo ko PDS abla wat parti ngi abla kamara toujours nga ko nga dem ñaanal xama ado taxaw Dakar Khalifa Sall yi ku nga yi daga moole Khalifa Sall ya kene ke falyaba Ousmane Sonko falyaba na feriya na kafo ke debari kafo ge gani igatir yewi askan wi pour nan kata feri ñana ixa ixa kata bangel donc ke sunu fo ale ko takke soroku igere ko nanti kukundu ida ke jamba baawno ñamul na tuxa kita ñamul na sire xakita jemaane ke len ko takke toxo be gamay ñi len ko takke dal jabe gamay ñi len ko takke di feri ña da ken kita ma len ko takke ido kari wad len ko takke e ida taxa kom ida ga ñi mo xombe xara gëna ñi len ko takke pres ken kara nga len ko takke amma wari ak bangi sire nga fu nga tankata aga tankata na foko e sonko danga aga de ke aga de aga de kindu soube ki tele ko ta aga de tampier do tora be sukete len ko ta ma wad lokku su xara gna yi digam waxati ni mi digam ku mu ya diga dorinto bawno yi me charti no xon igal ko mo xon be e se su len ko ta ke tore ke be ga taxu tore ke be ga taxal no len ko ta ke se su dan tele katte idaga masala donc e fini jo fi dingira len ko ta ke e Khalifa Sall ad kampong kita bawno e angana fay len ko takke e xaklanto ndo tuwano ado i meni soronga taxu igre masala mo xombe donc i daga sumbe ga tan katta dili e meri woteni ko e atoko kadi sonko uswan sonko gabe de xanu ananya candidat nya dakar mais taxaw dakar ken ngeni khalifa sal partina ita daga nono il faut kan daga jigation la bo ay mexa ar xam na ndega jigasho mais so ngay nga batte nanti ma gagna ke candidat dakar a gagna candidat dakar len ko takke gam sa a nyana meri de dakar len ko mais comme kazamas ga al halabi len ko takke a kuri ndalimo ande bi so ngay ban kurna tuindi bawna waxati nga idani he sembe adiga mu na dan andaga jigasho andaga da kazamas at gagnene seren tabaxano kallar deba adaga no mais angana fay dakar no ko len ko takke Dakar mairie nuko taxande ci len ko takke e il ferenya na e sonko ado parti kutu ko bi ga ko fi ga yew askan bi ci tere de debari na ferenya ni ki tentul mi falle e parce politique politique ñan ban su len ko takke an ma ko ri len ko takke an na sikri xati tan na to ko il ferenya rek na sonko rek na ki tek tul mi falle masalam xamma force fi masalam xamma na tuindi nanti Khalifa Sall comme ganni añu mer nga Dakar yere toxonga maxa darjanga maxa sire forum maxa donc ana feniña ana wara taxaw dakar ana dakar américain ana wut donc ana ña candidat donc sonko ad ama khotondi a partir sur a kati famundi mo xonde adi famundi ana kata kal coalition kebe igano fo dem ko takke ke ngal us kan wi ga kati famundi mo xobi do fur su foru ko be ga su ganonga yuri feriña nan kata asu famundi ni malin ko takke taxaw dakar ak na place ak ña candidat nga mairie gabe dakar nako alhamdoulillah idi i gagne donc idi il ken ci mbekita ken baali fi finlandi nga i gane sembe finlandi ke nga ci taxadi idi xadi i ci ona député ko ndebe député ko ken ko xadi ken mo ko baali e yew askan wi ada candidat gabe presenté sonko ay tan kata tampilé do fo candidat e a présenter liste ken ko
ke parti nga tokon kadim khalifa sal kha parti nga atanga nga kata tamu ado foli ko taki abla wat parti aga tanga ni tampili ado foli ga gam yantan parti su ado foki te me ko parti ni siki ni sigira khori kita atokon kadi yewi askan ni fu ido malik gakuni adi metra ala fam iri kata alla di dema fu me gatan kata tanci ni ado fo député iri kemu iri kita assemblée nationale wacha taxaw dakar i khari i kampum bugu pedestri i kampum bugu me kesu alla sababu ndo soko sababu il faut qu'on attend on a quoi ke bu gna nya aga wori aga debari parce que i bané gandaga i dalatel i bané xara gna khal fasal xara gam dalatel la bané bawna gilla bakki kasso ken wacha na a bakki kasso na bawno ida ken ko fu so robe gna list no ko nanti i kuma i ran taxa woteni i dibugu list no xol i dibugu list no parce que aké khalfa sal il est technique son la fulé katan kata sino kargi kaso donc ad waxati nya après il est bagandi donc ci no kargi no ko ramani kata présenter def aga nyana candidat donc ki an nokuna donc aga ma kata et candidature sous devenir fulé katan kata et député inkaranga aga rono assemblée na xol kene mo taxa kem kene mo taxa parti nga ke ngel pd sala bla wad faabe nga kem mo ko bani bawo ni ko ngalen ko takki yi dagalen ko tanga ko gëdë dé lënko takki parti ké lënko da fu mëne pédès ana fam sër gëdë bi a bugu parti ké e kën ci té man né yëgëti abla wad ay mulla na rémé ké rëgëna imposé na sëgëndi soron xama yi gant no nga ay ñala ka lan ka xu aha ar ké ñaa dëbër lënko takki donc ké su no lënko takki e kari wad ké nga atentia iranta rini sénégal yi gañ ñala candidat nga fu mbé gatté ngonté kata gama ñaa fallé yi gëdë kiitu yu ko bi dëbëri xama lënko takki kiitu yu ko lënko takki igama illa kiti e ke debarna ni khurandi ni ina kata du khurandi daga du labani ni igir kebe tifi khama ina kata abak du khama ina la khureliti la ina preuve militi la fumbe na tankata igir kebe sifi khama donc akema tankata kame million ado tanji kilo segume million igir ken choka khama bawa no gore komo kombe odama kono video ngere na tuine na ta ken kiti e ken khonga idaga iti katibicha kiti igir parce que c'est vrai asu taxu nanti e kari wad kiti nga aga bugu tikki lega xama am juxu am suxu kille ko len xama bawna sere nga allan tragana ne allan tragana fina anga matu anga ma e kebetu anga saxa xama nga daga donc ndallaga parce que an changati jamaane na bure ndallaga mais preuve tam maxa am xalsu xulli su sugundi ka xulu xama na fo bagat na fu mbega tankata ujune do fo milliard ujune do fo milliard kari wadda ada kenga ada fay jamani in kesu no donc xari tax kaso nga xari xadi xadi negotiation do bari na kemba gandi jiwuri la den kata ken xati len ko tak aga daga juridiction aga de kitu koru ka koru su de ga jaman palli no len ko takke kitu ka horo be len ko takke iganta seri su parti nga na wutu cdao ko ke ken kan na kanne ke na daga ma onu bangé ado france li bangé ado Angleterre adi metra ma Monaco aga France no xonga e Royal Kenya ni comme tun kan gonde be na aga France no xonga Monaco donc ido ko cour tribunal ni su e ima kata na bur siginte su wala na bur taxunte su wala aga Karim Wade ma xalon donc ak ngeur fos ko at na bur su gi ma France no xonga le ko takke xey ñani igre kita ci iman kara le ko takke donc kunci no ko le ko takke Karim Wade ri ati il faut que kitike ila ñila de bari bawo no gabe ti kitike idira nga fumbe nga tankata politique kara parce que Macky Sall a waxati ay tu pay na tu na tu pedes na to ko aga birene na to aga birene e kota arini ya adi tampini ni donc ken tampini ko katab je bawo no Karim Wade sababu ñen ñia akenga ay guri pedes bawo no arini assemblée nationale nga aussi kebe gagna Sénégal Sénégal organisation communauté islamique dina silamuncu kafo xorike igari gada menye nya dakar igada kafo igada menye xore debari fumbe nga tankata milliard milliard kero senegal no nga ngana fa kili gabe di debari kenya ko watini corruption ko adi metna adi meta hotel xoron tege tesu mukunu ko be gare ni kata menye ke gemme ke nga gemme mo xombe mais franc pour nga ron dakar no nga ay Macky Sall ke nga a calcul no nga a tuwa ko no nga kare wadda di di kiten so ko jabane na burin kama e sa ko te fo gabe ko kare wadda avion privé ni ma kabane na
ari société kurubo taga ni ek xama société bi amari to ko na do sortana to nga ak fo gabe gabe iga so ka xam ken ko kula yoko sara ga iri tere kaso donc kun ci no ko ni ko take ar feri nya karim wat aga sam ko ni baka bira ke mo fumbe aga atak kaso ma nandi na abugu e jema jema ne kibare no fum donc e fumbe ga tankato woten karana ar feri nya pedes ga sank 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 mo be fo foto ko yobo ni be ga ni kata ke mbanga mo ma diga goni mo gombe adiga ni metu ba wona ni men pedes ya e gaberi katé anda fama jikke aga nyamun dokku be na goli no kulli katé kubi xale ko takki xara ga nani e len ko takki e ken to akunti ma golle karame iray iray propagande ba dun iray organisation da iray fo wo danga iga soron pour katé doa ala ko kaw yo goni xam foto katé doa donc Khalifa Sall kha karanga il recommande une caisse d'avance et caisse yani bon dil maire pour maire Mamadou Diop xarna neema ay benen nga Khalifa Sall daga ak tim tuy ndukuna te caisse pour caisse ke bigano nga Khalifa Sall daga te caisse ke xama caisse ke puna ikene ajuma ikene diken caisse ñu nga bawono Mamadou Diop dal maire Ahmed Dakar fumbe ga pour sino tamilo fo aga maire Ahmed Dakar pour tamplé sinimi andil falle pap Diop anta xabatte nga pap Diop xati ikene xar ke caisse ñu nga bien que vrai Khalifa Sall kena tañu ani pesia pap Diop ay pedes donc mais akita da nga nanti ke caisse ani no mais iti Khalifa Sall igar daga igar tek ka sonna c'est parce que caisse ki aga debar mo fambe en donc aga caisse ki am fambe bawli ta daga ana ko ngi daga khalis ni ko be caisse ke be ngi no nga ay me caisse ngi ke ngi fond politique nga ha ken caisse ada khalis ke kri ko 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 donc kena bon a xara ge nga iti politique parce que Khalifa Sall kenga ati a xadi gam ni mané Macky Sall o rutunci anya président na premier que gili 2012 2019 quoi il faut que PS na candidat mutu PS ro ko keta ko mutu pay di parti ke ro nanti igna bugu ben bokk yakar no ko ibani iranta a xote ñani ga iga majorité kita iga le gagnana iga Macky Sall gagnana donc ikunda iga tori pedes iga tori benno no nga kenyana e xeri ni kenya donc Khalifa Sall il gadi kenya Khalifa Sall ti donc il feri nya il ga kata sanku ni mo ga kata bakar akke mo gombe fum be ga la ton fonne politique ma lion ko takke ps ga kata tokki ni ben bokk ya kar mo gombe donc tan ngol ko di politique ba su di intérieur ce surtout xissu ko be o gi walli kay gi walla kan e gi intérieur ngal ko su len ko takke indo ke yo kay len ko takke wono ko xade video dangi de ko to fay len ko takke ps len ko takke ado afp len ko takke kun kan ci rek ci mané ki politique no ko len ko takke est ce que kula gili khadi to xol ko beug ñu dar jé ke bu ngi soro ko ngi di batam soro ko sété mo xambe ke nga akoté en ak katial fi bana il faut que bureau ko bureau ko ni kurum baaxu ila lim na xurti ina fen donc karim ato ko karim ku ñaawale fay kundu ki meeni len ko takke ku ñaa fa kenu Ousmane Sonko Ousmane Sonko keta lim na ko ñalu wutu wala fu antu xada politique no walla kha igere ke soko kuube xane ko tak nanti ogno kuubo ko kane le ko takke ke ganari yitu pay sonko agana wore aga daga kundu e donc forcément li ko tanga sonko gabe bawono sondage ni yogondu ko nanti election nga debat link link sonko gana kafe le ko takke le premier tour ni nga gagne yogoni khati xare deuxième tour aga debat deuxième tour ngana agana be deuxième tour a ligne président donc or que sonko le ko takke attaque entre amanyati fanka ke da tabu soko taxike amanyati fanka ke bawono fo fanandu manni e kuube sule ko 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 be tawu ke be alla ngar ke ay golle nga lokku be ni le ko takke e c'est sous le ko ta angu de godia wutu fanka ke se ngar fan godia wutu jamane ke kes nga soko aya sutu na wutu jamane ni manke ma wuretu c'est sous le jamane na buri nya fay le ko takke aya sutu donc ke kundu il faut qu'on a bugu rakke o ko ba bugu rakke ko na e donc arino tora donc il est plan d'ambe ci do yi jeppati e adissar yi di adissar yi di mambay nya donc kousu e akin sonko bawno mamba nya xibaraki agada digame ko na di fundu gata 25 milliards e product khalis nga mambay nya arnya banam ko arnya faban xey nga donc Ibrahim Seck ke bëgg from civil han kelina ci kamen ci fa xamma ati sonko aga ken xalleke aga khalis bi xakal ko ke ñamp mu yimme sonko gën xakabe ko baaw na ken dagama tan ci ki fo milliard nanti ki khalis kuna e mambayña alña banam bo donc kum ba pousu be gërtu ko sonko karanga
ها دونك سمكو خاكي لوكو كي يرجل لوكو بي باولا يمتي انفورماسيون كي يغير كي يمغو في الورتي انترنت نيا كي يعني ديكا ما خاني خما بو نانكاتا جماني لو مومبا كوم باس انكو دونك ابري فانكال لي خادي انت خانغال لا انغا دراني بيغا ما خاني كي خما اغا تانكاتا مانيفيستاسيون ادو سيتينغ ني ادو بوتون تريندو انغي دبرني على جيم دو خيري خما دونك xadama dama suga ñeek xama añun ke anke mbegi tre kan anke mbegi fay angana fu ndowu ra gama li nga dan jegen ndoxo man jamanu ndoxo allah tele demande de autorisation moru ina ngara nambu tun tre ne ndebe il suffit ina encadré bané la police ni de gendarme motu ila kha krosi tele xagana xagari ci gëri ci xagat xay bakat ki leke bi ndaay bi par exemple bakelia na taxay wut gëri palé xadara préfecture xana bakil sufana xana ay leen ci di préfecture laqé xana sanki xana sigi xana xamit ci ndibane xanda wut xaga di gambe ko xana ko xanda wut xana sanki mais ki su lu xonga fankake adaga amay du ngene ki su